allo. waa du kër ga yaay. waay kër ga la kay. tey. allo kooku waa. oui. bon saako pomme de terre lan. waa déet xanaa kay juróomi kilo pomme de terre doy na. saako pomme de terre. macaroni. kooku day rago daa bëgg a rago. déet léegi buy ma xaar léegi après. waa léegi maa ngi lay woowaat léegi dégg nga. damaa ne ci télé bi dama ne circulation bi nii dafa am ay oto yu bari yu taxaw nii. waaw damay contrôle waaw. saa yi ñoom di gommi seer na di. oui ay korite rek ay ñaari saako pomme de terre ak saako soble ak ay weer bi sel mooy bu sew weer bi sel. mooy bu sew bi mooy bi nga xam ne da nga koy boole ak yàpp noonu rek global lekk ko noonu. boobu mooy weer bi sel. boobu weer mi sel. moog macaroni bu gën a sakkat. macaroni nag moo gën a sakkat ndax day sekk. waa déet ñu jotagul ci salaire fenn ba virement bi duggagul. boo moytuwul ay le 4 le 5 day ngay am virement te sax mën naa viré feneen. te la 30 korite ga ay côté le 30 ak la. le 30 la. te ba pare jotuñu virement dara. xam li ma ci xam daal mooy kii bu leb. koy leb. foo yaakaar. oui. waaw. tabar kay la ca problème ba mooy fi mu ne nii. te actuellement normalement lu mu dee da nga ndugg moom. ndugg yor korite moom. boo nduggee yaari ganaar boo xamee mu mën a ànd ak moom. te korite nga togg ci tufe wala soos bu ci gën. man nag tufe rafetlu ma ko ndax xam nga lu tax. pomme de terre ba day bari te da ngay gaaw fër. wari nga ba noppi. ay gaawaay pare nga taajoon. waaw teg sa salade de fruits ci wet. yu baax jël sa kudd gu tuuti. jël concombre def. waaw. waaw doot concombre. bu ko coqat pari kudd bi. concombre day dem saa def. waaw. yow looy def nii. da ngaa defoon la néew. way. waaw mais ba yow nag lii rek. way. waaw mais yéen ngeen toog fii di fo. mais noonu nga mën a klaxonné benn klaxon benn peep bu baax nu mu war a sant. mais yéen da ngeen a mel oto bi da ngeen ko miin parce que barki dem ngeen ma mujjee jàpp. xam nga ñëw ba sama oto bi jàppoon ngeen barki dem ma ñëw taxaat di ma jàppaat. da ngeen mën booy même buñ la jàppee am nañ droit jàpp la. booy bi xamoo ki mooy booy yi. xam naa ko baax jàpp nga ma joxoon sama PS yëpp nga xàmmee ma vraiment ma ñëw di jënd mburu ndoo ko xam nga ne heure bi heure xiif tey arrêté wul la deful la dara mais ñu ngi wéeru ci oto bi bu ñu wéeru ci oto boo ñëwee bala ngay départ doon def yaa ngi départ même ñëw taal sa oto bëgg noo rey naan pe pe ci dañ ma bëgg a rey mais xam nga man duma rey ko tamit dañu waxante dëgg mais non yow tamit loolu bëggoon def mais lii nga def bu na moon crise tey kenn waxatu ko loolu bëggoon def waaw yéen lu ngeen bëgg léegi mais doo dara wàcc na wàcc oto non wàccal da nga wàcc oto kuy wàcc yow chaque jour ma wàcc da nga wàcc tey ma wàcc pour lan la wàcc rek mais booy wàccal gaawal booy xam naa ni xam nga nan la ñuy war a xool ko biir yéen lu ngeen bëgg xool biir nii ak weeru fi lu fi nekk biir bi xam fii xam nga biir amatu fi boo xam ne affaire yi demee boo xam ne affaire yi ci kaw demee ci kaw ba waaw doon bàyyi yow nan mais yow sax yow ci kaw googu sax yow xam nga barki démb jàpp nga waxuma la dara waaw daa am lu ma fàtte woon dafa am benn maire boo xam da laa seetaan rek bëgg la waaw li ma waa ji il faut mu ñëw fi ndax maire bi waaw ay xaj leer bëgg nga di ko sangal xaj ay xaj yu baax yoo xam ne xam naa ne moom dem nga foofu rek am nga xaalis moom barke Serigne Touba mën na ko moom daana sang kalbu sax dem nga foofu am nga xaalis sax vraiment parce que maa ngi maire bi am na xaj yu bëri yoo xam ne vraiment bis boo gisee maire boobu moom loolu moom pour mu bindal invitation nga ñëw moom yow moom xam nga am problème visa buñ la bindal invitation nan la ma maire way waa bi yaag maire bi bu la ma fonto mais xaj yi xaalis la de xam nga ñaata xaj la 19 xaj la te xaj bu ne 100 euros par jour la xaalis la xaj bu ne 100 euros kooku léegi nga doon milliardaire te bu ne dañuy sangu chaque jour nga sang xaj yi jox leen lekk 100 euros calculé 19 xaj xaalis la waaye li ma jaaxal mooy da nga sang ba mu yàgg de boo mujjul di baw-bawi yaay raw xaj waa déet est-ce que du am doy mun ra am de waaye bu xoolal buy ba dañuy ñaan concept 1 mois wala 2 mois mais xaalis la rey ko fa waaw rey ko fa ko defi boo dugal raakol di ma arrosé rek man may jonj waaw yow dugal ci biir xaj yi rek man ne ci biti waaw jox la raakol man dama woor comme dañ toogoon di waxtaan rek vraiment man na moon leen xam nga nga jàpp ba ci dem ma ñëw musique bi ana musique bi waaw musique moom vraiment ñu ngi ci quoi parce que loolu moo tax sax ma ñibbisi fa vraiment waaw loolu moo tax ma ñibbisi quoi parce que dama demoon def ay tournée foofu waaw dem ci dëkk yi xam nga surtout sama dëkk bi Espagne macha allah maa ngi nuyu sax ñi fa nekk xam nga mais vraiment album bi waaw xam nga rek mais album bi moo tax ma ñibbisi waaw surtout ma ñëw lancé benn morceau boo xam mooy Birima morceau Youssou Ndour la Birima
morceau boo xam ne vraiment morceau boobu ñu ko aw woon 90 jours ci laa bokkoon ndeysaan macha allah te foo dem ci àdduna bi nag boo nee Youssou Ndour rek vraiment ñu ne xam waaw nga may ñëw nag vraiment reprendre morceau bu ñu wax Birima bu pare album bi xam naa dina génn incha allah loolu moo tax ma ñëw nii quoi morceau bu ci la dox naan maa dem ba ci kumba doon ndeysaan ànd ak demel may sa teen di joor waaw bu du maar moom mi ànd ak mari ngoone sabel mi dëkkali coole ndeysaan ni woo Birima fu mu yendu ma yendu fa yendoo naa waay ngeen nag bu baax waa jaama xewal jàmbur yoo ko waa jaama xewal ba jàmbur yoo ko def sama samay gaan ngeen nag kontaan naa waaw jërëjëf loolu mburu la jaajëf Baye mburu la ma ni mburu la am mën ngeen ci ndog waaw jërëjëf Yves jaajëf kontaan naa waaw jërëjëf jaajëf looy kaay waaw sarax la de kaay sarax la kaay taxawal yaa ko de da ngay lekk sarax du naa déet daf maa yeex ni sarax la ah déet yow waaye yow jirim nga wala ak faqiir nga wala ak lan nga xam nga lu ma gisoon waaw am man duma ko yaa man duma lekk sarax ah ooy wóorul musiciens yi wóorul de boo demee dañ koo sacrifier de fi mu ne fi nga koy lekk xoolal sa soxna koy biir bay metti nga moom daal toorkàlla nga koy dootoo dox anam ba taalagul lii boo koy lekk di ab ABC nga ni man lan dootoo dox sarax la dañ laa sacrifier nu may def ak sarax bi da ngaa bëgg lekk rek demal im demal jaajëf non wuy ma waaye nee na kontaan na ci mburu mi nee na kontaan na ci mburu mi jaajëf per gàddul mburu mi xam nga lu la manqué waaw wut aw yat rek dem yalwaan doxal waa teel ma woon la teel per Aji kuma taa ko yéen waa Tëngéej mooy ci wuy sama ndey doxal ak